asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu baaxoo topp fii ci chaîne Touba Kane TV ba léegi ñu ngi fii ci màggal gi nga xam ne moo ñu tuddee màggal 18 safar nekk ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo lañ baaxoo fekk fii ci kër Sëñ Modou Kane ñu baaxoo taxawu liggéey bi muy jëwriñ Ayoba Gueye nga xam ne ànd na ak suñu Abdou Seck bu defee ñoom ñoo war a ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne depuis démb ba léegi ñu ngi ko taxawee te dañ koy jox mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñu baaxoo di seetaan fii ci chaîne YouTube Touba Kane TV jëwriñ Ayoba asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi sama sëriñ ñoo ngi lay nuyu te di la ziar di la nuyu ci turu waa daayira Samiyatul Aman man ak sama mbokk taale sëñ Abdou Seck ñi nga xam ne ñoo fi teewal ñi nga xam ne ñooy daayira Samiyatul Aman. jërëjëf si jëriñ mu mel ni liggéeyu 18 safar bu ñu ko waxee ab taxawaay bu rëy ngeen ci am yéen ñi nga xam ne yéen a jago wàllu liggéey bi di seetu wàllu màggal gi ci xéewal ak ci njàng xaside kuréel yi ak programme bépp boo xam ne mi ngi aju ci biir kër gi bu ko defee kon lan lay laaj bu njëkk rek mooy naka nga doxalee programme yi nga xam ne moom ngeen commencé démb ba léegi naka ngeen ko séddale. waaw asalaamaaleykum sëñ Samba ñun ñu ngi leen nuyu ak yéen ak waa équipe Touba Kane TV yëpp di leen nuyu fii ci Daaru Xudoos kër Serigne Modou Kane di leen xamal ni aju ci wàllu màggal gi liggéey la boo xam ne dafa dellu rek ci liggéey bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Kane doon na ko liggéeyal sëñ Touba ba laq ngërëmam tey jii ñuy ay taalibeem yàlla suñu borom def Serigne Modou Kane joxoon màggal gu mag gii mu joxoon ko suñu maam yi nga xam ñoo féete Ndakaaru joxoon leen ko ñu koy saytu loolee nag moo dooree ca booba ba fi ñu toll ñun ñi nga xam ne ñooñu meññi ñu dikk sóobu ci liggéey boobu ànd koog ñoom nga xam ne liggéey boobu it mag ña nga xam ne ñoo ko dooroon ba léegi am na ci ñoo xam ne ñu ngi fi ñu ngi ñaan suñu borom guddal seen fan te wéral seen cër demee sëñ Baye Moussa Gueye nga xam ne mooy suñu jëriñ ci section Dakar suñu kilifa ak Baye Modou Ndiaye mi nga xam ne moo féete Yëmbal ak Baye Mor Diagne nga xam moo féete Thiaroye ak Baye Assane Ndiaye mi nga xam moo féete Parcelles ñooñu kilifa yi nga xam ne ñoo féete Ndakaaru di suñuy kilifa ñun ñu wuutu leen ci liggéey bi di ko ànd ak ñoom ci liggéey boobu loolu mooy cosaanu liggéey bi ci kër Sëñ Modou Kane liggéey boobu nag niñ koy doxalee mooy rek li nga xam ne noonu la Sëñ Tuubaa diglee ci ñu doxalee ko màggal gi màggal gi ma gën a xam ne ni Sëñ Tuubaa moo wax ne bis bi nga xam ne mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar fu ñu fekkee def taalibe bu yaakaar Sëñ Tuubaa ci kaw suuf rek ñu dikk santale ko suñu borom ci bis boobu cant googu nag mooy ni ko Sëñ Tuubaa waxaan rek ay bernde la ak jaamu yàlla bu ko defee li ay ci wàllu liggéey daayira bi moom saabu màggal gi teroo rek bu daanaka muñ dégg génnee tabaski gi rek moom yitte jëpp jëm ci wàllu ay liggéey daayira bi am na yeneen yitte yu jëm ci liggéey daayira bi waaye jëmmi màggal gi da cee am solo ci wàllu bés yi nga xam ne ñoo koy taxawal ci daayira bi bu ko defee buñ génnee tabaski gi rek dañuy daal di door ay daayira yoo xam ne ay daayira spécial lay nekk yoo xam ne dañ koy jagleel ci wàllu màggal gi loolu ñu ngi aju ci wàllu collecte de fonds maanaam dajale addi yi nga xam ne moo jëm ci wàllu màggal gi ak tamit door waajtaay yi nga xam ni moo aju ci wàllu màggal googu muy waajtaay ci wàllu aménagement ni nga ko gisee bâche yi waajtaay ci wàllu lépp loo xam ne lu aménagement yi ñuy soxla ci wàllu chaise yeeg wàllu lépp loo xam ne wàllu jëm ci wàllu waañ la loo xam ne waajtaay gu sori la moom bu ñu jógee tabaski gi rek dañ ko daal di door bu ko defee liggéey boobu moom la ñuy continuer ba nga xam ni une semaine moo des ci màggal gi ñu doog a daje kër Baye Moussa Gueye mi nga xam ne ni ma ko waxee mooy jëriñ Dakaaru ngir tënk fa lépp loo xam ne aju na ci wàllu liggéey boobu bu ko defee tënk ko ak sunu soxna yu mag yi nga xam ni jigéen ñi nga xam ne ñoo féete Ndakaaru te yàgg ànd ak ñun ci bis bi dëgg am nañ ko sunu ay maam ñooñu la ñuy tënkal bis bi ak addi yi aju wàllu màggal gi fa soprim buñ fa jógee nag daal di jëm directement nag li nga xam moo aju ci wàllu màggal googu nag bu ñu ñëwee ba fii moom ni nga xam noonu la ko Sëñ Tuubaa diglee ci wàllu taxawal màggal moom dañ ci daal di nekk fa saasa loolu rek mooy toppatoo bernde yi nga xam ne képp ku ñëw kër Sëñ Modou Kane nañ fexe lu dox sa diggante lekk ak naan ci anam gën a muccee ayib di fexe matal luñ ci mën ñu def ko bu ko defee loolu moo jëm ci wàllu bernde loolu ci ñetti fan yi la ba ci ñeenteelu fan bi ndax fan bu njëkk bi nga xam ne mbokki taalibe yi ni ñuy doog a agsi fii dina am loo xam ne moom moo leen war ci la nga xam ne lañ jëfandikoo fan bi ci topp mooy 17 safar loolu gën a xam ne gan ñi ñu bëri dañuy fanaan si bu ñëwee si wala gannaaw si wala màggal gi kon daanaka bernde yi kon
day door ci wàllu googu ba defee bu ñëwee si wàllu màggal gi am na añ bu mucc ay boo xam ne moom la ñuy waajal ak reer ndax màggal gi gën a xam ne ni ko sëñ Bilane waxee woon maanaam gan la goo xam ne gan goo fonk da nga koy gunge teral ko gunge ko waaw da nga koy teral ko gunge ko kon loolu moo waral ñetti fan yi loolu moo waral li nga xam moo am ci ñetti fan yi màggal googu nga xam ni ñoo ngi koy taxawal fii ci kër sëñ Modou Kane. waaw mu mel ni sëñ Joriñ Ayoba wax nga ci wàllu programme bi ni muy doxee ak wàllu bernde yeeg ak wàllu préparation bi mel ni bu ñu ñëwee ci wàllu njàng xasida yi mel ni loolu tamit lu am solo loo xam ne dañu koy taxawee ci bis bi kon njàngum xasida gi naka lay demee ci biir 17 safar ba ci 19 safar man na. waaw njàngum xasida moom dafa nekk pàcc bu am solo ci wàllu màggal gi ndax ku ne xam ne sëriñ bi sant la woote sant nag du nekk rek ay wax ay jëf lay doon sant yàlla suñu borom ci li nga xam ne defal nañu ko bu ñuy sant nag li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa gënoon a fonk muy alxuraan loolu lépp lu ñuy door moom lañ koy doore kon saa bu ñu xëyee ci yor màggal gi moom njàngum alxuraan mi dañ koy daal di door ànd ko waa commission culturelle bi nga xam ne sëñ Cheikh Ibrahima Gueye moom moo ko jiite ak ñi mu àndal loolu day dem ba ci guddi gi tamit bu ñuy commencé njàngum guddi mi man tam alxuraan bi lañ koy dooree ñi nga xam moo ci toftalu mooy xasida Sëñ Tuubaa yi nga xam ne Sëñ Tuubaa wax na ne njëriñu àdduna ak àllaaxira moo nekk ci biir kon lépp lu ñuy defal Sëñ Tuubaa kon gannaaw njàng alxuraan mi xasida bi da ciy topp xasida yooyu nag moom tam am na ci ñaari fànn gu njëkk gi mooy wàllum tourisme nga xam ne moom njàng alxuraan mi ñooy ànd geneen fànn gi mooy njàng xasida bi nga xam ne mooy njàngum kuréel comme nii ñu koy déggee nga xam ne ñoo ngi ci yor màggal gi fi ñu toll nii kuréel gi nga xam ne moom mooy barkeelu mooy kuréel pipi Touba Kane di tout tànk yi nga xam ne ñoo féete Touba Kane ñooñu ñooy door liggéey bi fi ñu toll nii buñ noppee it gépp kuréel goo xam ne kuréel sëñ Modou Kane la goo xam ne ñaa ngi yëngu ci wàllu màggal gi yow tam di nga ñëw barkeelu ba fii ñuy julli tisbaar ci suba si bu ñu julli tisbaar wàllum njàng xasida mi ak wàllum njàng alxuraan du takk seen saa bu ko defee bu ngoonee bu ñu reeree ba noppi it noonu la ñuy dooraatee ñaari liggéey yooyu ñu ànd ba keroog ñuy julli suba incha allah sëñ bi ñaanal ñu doog a ñëkkaat ci liggéey waaj ngir dellu incha allah. waaw bu ko defee kon xanaa Joriñ sa kàddu yu mujj ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi depuis bi nga jàppee commencé di saytu wàllu màggal gi ak léegi tabaski ba léegi yéen a ngi ànd ak mbokki taalibe yi def ay daayira ak di préparer bis bi nga xam ne mooy bisu 10 safar mbokki taalibe yi lan nga leen. mbokki taalibe yi li ma sañee sama bopp di leen ko sañee rek mooy ñu takk laxasaay liggéey Sëñ Tuubaa rek mooy li am solo rawatina ci ka nga xam ne mooy sa buntu kër Sëñ Tuubaa te mat ko sëkk ngir Sëriñ Modou Kane Touba Kane mu doy ñu doyloo ko kon liggéeyal ko rek moo nu war liggéeyal ko nag liggéeyal ko ci ndigalam dara ëpp ko ci solo te liggéey bii ci ndigalam dañ koy defee ndax sunu maam yi ñoo ñu ko joxoon moo ko joxoon sunu maam ya si suñu maam ba agsi ci ñun kon liggéey boobu lu ñu war lépp dañ ko cee war a def loolu nag mooy yëkkati ay kàddu cant ak waa daayira Seventul Amaan yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ñu taxawaay ci taxawaay boo xam ni bir nañu ni ndimbalu sëriñ bi moo ngi sunu ginnaaw ñoo ngi ñaan yàlla mu yàgg te sax ndax liggéey bi bañ ko dooree fii 2007 2008 fa nga xam ne fooy liggéey bi tolloon sëñ Abdou mi ngi sama wet bokk ci jëriñ daayira bi di mën naa seere li may wax ku ne xam ne fañ ko dooree woon ak fii mu toll nii fi mu agsi xañ ne mënuñoo tudd ay chiffres li aju ci wàllu def nañ nangam ak def nañ nangam ndax li ñu def lépp jàpp nañu du suñu ngóor ndimbalu sëriñ bi la waaye ku ne xam ne fañ dooree woon ci at yooyu ak fii nga xam ne fa lañ toll ci at yi ku ne xam ne ndimbalu sëriñ bi dëgg mi ngi ci loolu nag xam nañ ni ndimbalu sëriñ bi la ñoo ngi ñaan yàlla mu sax ñoo ngi ñaan yàlla liñ ciy jëf lépp ñu sellal ko am ci ngërëmul sëriñ bi li nga xam nag moo aju ci wàllu contexte bi nga xam ne moom la ñuy defee màggal gi ku ne xam na ni contexte la boo xam ni wuute na ak nañ ko daan defee ndax daje na ak jamonoy mbas te ku ne xam na ni lu kéemaan la waaye teewut ñun ragaluñu ku dul yàlla suñu borom waaw te it gëm nañ ndogalu yàlla suñu borom ñun li nga xam moom la ñuy teewlu rek saa su nekk mooy déglu ndigalu sëriñ bi ndax jàpp nañu loolu rek moo ñu jëriñ moo tax bañ nekk ci mbas mi it warante am ci lu bëree bëri ñun dañoo jëloon suñu kàddu ak suñu nopp lépp déglu jubale ko ci suñu jëriñ ji nga xam ne moo teewal suñu Modou Kane Dakar moom tamit di jëlee ndigalam ci sëñ bi ba ñu joxee ndigal ci ñu waajal màggal gi ca lañ bàyyi yitte yëpp jëm ci wàllu wàccaay màggal gi mbokk taalibe yi nañ ko daan defee nu ko raw lañ ko defee ngir wàllu wàccaay googu noonu bu ko defee biir wàccaay googu ci jamonoy mbas mi ànd ak ndigal li nga xam ni sëñ bi joxe na ko ci wàllu mesure barrière yi ni ñu koy faral di waxee nga xam ne fàggu nañ ay masques yu doy yoo xam ne ci biir kër sëñ bi képp kuy ñëw di dugg ci biir kër gi dañ lay def masque boo xam moom ngay takk ni ko sëñ bi waxee woon nga xam ni masque yi ñu fàgg
jege na junniy masque yoo xam ne ñi kër sëñ Modou Kane li aju ci wàllu gel yi nga xam ne dañ koy laal it moom tam fàgg nañ ci loo xam ne képp ku fi ñëw dañ fexe ba nga laal ko loolu nag li ñu jublu rek mooy jëfe ndigalu Sëñ Muntaxa li nga xam ne joxe na ko ci wàllu màggal bi loolu daal moom lay taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ñu am ci wàllu contexte bi ñuy defee màggal bi. jërëjëf ak suñu jëwriñ kon xam naa sa kàddu yu mujj rek ci mbokk yi xam ne ñi ngi baaxoo di ànd ak ñun depuis dem ba léegi ci Touba Kane TV. waaw di sant mbokk taalibe bi yëpp rek di sant équipe Touba Kane TV di rafetlu liggéey bi nga xam ne yéen nga fi liggéey depuis dem ba léegi di liggéey bu am solo boo xam ne noonu ngeen koy defee it ci kër sëñ Modou Kane yëpp fépp foo xam ne mbokk taalibe xewla na fa ci kër sëñ Modou Kane rek yéen a ngi koy defee noonu ñoo ngi koy suivre ci chaîne Touba Kane TV ñu leen di ñaanal seen borom dafa leen tawfeex ba chaîne mag bi gën a mag ci àdduna bi fañ àgg ci wàllu liggéey ngeen dem ba àgg fa ndax sëñ Modou Kane moom tolloon na fa xam ne ci seen borom ak sëñ Touba maanaam waru si ko jamale rek sax ci taalibe sëñ Modou Kane yi war naa passé taalibe sëñ Modou Kane ndax njariñ la loo xam ne amul lor kon ñoo ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla suñu dafa leen tawfeex نسير وزن